chauffeur. waaw. may ma fii ma wàcc. yaa ngi rob sama arrêt. bay mais mu tuuti rek sama fere yi baaxul le foog ma gis benn garab rek mbëgg ko rek oto bi daay taxaw bay. Papa, xaw ma sa boobu bee toj xaw ma sa tànkee damm jox ma sama paas 3500 boo ma ko joxee naa la porte plainte de naa la yóbbu ba tribunal de la xee. yow nga ne doo fay sama xaalis. ma ne yow ba si commandant bi boo ma fay tey dina tëj si prison bi yow. dal lan moo xew. waaye commandant. waaw kii kacapaa la kii bandi bu mag la. kii mu ma amee sama xaalis maa ngi sama oto mu war maa fay sama xaalis ma ne du ma fay. ah bon kon yow da nga koy yoreel xaalis fa yow. déedéet monsieur le commandant. lim la wax demewul noonu. naka la demee. kii dafa ma yeb si otoom. waaw mu yóbbu ma fayee ko ma 3500. waaw ma dem ba sama arrêt. ma ne ko chauffeur may ma fii mu ne ma kat aw ma frein. ah bon mu ne ma il faut mu mbëkk benn garab. pour mën a arrêté mu ngi nii sama blessure yi nii yëpp moom xawul moom mu ngi nii mu ngi gaañu man maa ngi gaañu hôpital lañ jógee frais yëpp man maa ko fay ba pare tourné di ma laaj 3500. ah kon yow da nga yor oto di ko dawal amul frein xam nga loolu nu mu tudd loolu infraction la. infraction kay. ah man multiplication la ma jàngoon de. mais regarde-moi ce con là moom yow naka ngay dawalee oto te yow xamoo luy infraction. ah ma si nga pour man oto man dawal rek laa si xam de. dawal rek laa si xam. dawal rek moo tax ñun jox la permis. permis sax aw ma ko. mais kon yow gën nga doubler sa bopp. instant bi nii pénalité bi nga def nii moo yokk triplé nañ peine bi. pénal. waaw di nga fay amende 3,5 millions yokk ci tu auras 2 mois de prison. 3000 ba 3,5 millions. waaw. waaye léegi man maa ko maa ñëw di ko repérer. waaw. mayaat naa ko sama 3000 bàyyi la ma njëriñ. brigadier. jërëjëf gannaaw bi ngeen seetaanee vidéo ba mu ca tàkk te bu fekkee abonné gu leen da leen ñaan ngeen abonné te ngeen activé cloche de notification bi ñu leen jox di ci yeneen vidéo jaa ngeen jëf.